tuubaak tiwaawan ñaseen jaamal ak canaba كذاك العين ونياسان فمجر الترلل كذاك صاحي مع الباقين أجمعين يوفو فيجيز كم تنيوم فونكل تبول. Tivaouane 7 TV, l'information religieuse d'ici et d'ailleurs. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام وبارك ومجد وشرف على المبعوث لرحمة وهداية للعالمين كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام قبل الكلام وهي أيها الإخوة وأيته الأخوات السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñi di ànd ak ñun ci Tivaouane 7 TV di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen tey ñaan yàlla subhanahu wa taala yal na yàlla nangu suñuy jëf zahiran wa batinan di nuyu sëñ Babacar mi nga xam ne nii moo nekk ci caméra bi waaye noonu la ñuy nuyoo it sëriñ Pape Souley mi nga xamante ni moo nekk ci montage beeg yëpp ñoo ngi leen di ziyaara bu baax a baax a baax a baax a baax di nuyu tamit auditeurs yëpp ñi nga xamante ne ñu ngi bàyyi xel Tivaouane 7 TV ñu ànd ak yéen ci dimbali suñu bopp ci li nga xam ne moom la ñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam indil yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na wax ne almuawizataani duwaawu li kulli daay falax ak naas yi fajug aajo la ci bépp aajo bu doomu aadama am kon aajo yi bari na falax ak naas yi nu mu mën a nekkee ci fajug aajo ci aajo yëpp te aajo yi bari lool bëgg xaalis mu ngi fi bëgg wér-gu-yaram mu ngi fi bëgg soxla bu faju mu ngi fi bëgg ñaan gu nangu mu ngi fi te yooyu yëpp yonent bi benn comprimé rek la ci wax muy muawizataani muy falaxi ak naasi falaxi ak naasi diiru bi nga yeewoo ba ngay tëddaat loo fi am ci soxla da koy saafara kon mbokkee nu ñuy def gannaaw bi nga yeewoo fajar moo xam nga yeewu ci biir guddi gi gannaaw bi nga jàngee alhamdulillahi allazi ahyaana baadama amatana wa ilayhi nushuru nga jàng falaxi ba mu jeex nga ëf ko sa loxo ndijoor nga raay ko sa suufu tànku ndeyjoor nga jàng naasi ba mu jeex nga ëf ko ci sa loxo ndeyjoor nga raay ko ci sa suufu tànku càmmoñ loo doxi suñu borom ànd ca loo jublu mu sotti loo dugal sa loxo suñu borom def ca barke yàlla dina la may kàttan wérgu yaram te lépp loo xamante ne luy lor la wala luy gaañ bu naree jub ci yow danga koy yëg ba du la fa fekk incha allah taala mbokk yi ñu ngi kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak Tivaouane 7 TV ñu ngi jaajëfal suñu caméraman Hadj Babacar waaye di jaajëfal Pape Souley ñu ko ñaanal bu baax moom mi nekk ci technique bi